président Macky Sall ñëw na léegi ci débat bi maanaam xel ak xalaat xel ak xel li lan mooy programme xel li lan mooy projet maanaam ñu confronter gis-gis yi waaw ci loolu mooy politique ñun ba ñuy politique boo gisee Malick Gakou kenn mësu ko dégg muy xastaate wala muy wax lu bon ci kenn li tax mooy lañu jàng ci politique ak yërmande bi ñu am ci réew mi Sénégal tag nañ leneen du dul xuloo ak ñaayoo loolu moo tax ma ne président Macky Sall bu dee li muy wax gëm na ko bu dee li muy wax mën na ko bu dee li muy wax xam na ko te kenn bindalu ko dama koy demander semaine prochaine ñu jàkkaarloog Sénégalais yi programme contre programme ñu wax PSE ak PAS lan la ñu jëm ak lan la ñu bëgg a def pour réew mi. xam naa nag comme Macky Sall xam na ma dana dem man mii Macky Sall du ma dem di discuter ak docteur en économie spécialiste des politiques de développement ndaxte xam naa ne la may wax moom gën a xam waaye ngir yàlla président Macky Sall yow lay waxal président Macky Sall yow lay waxal dama bëgg nga takk sa fit bu la neexee nga ànd ak sa gouvernement yëpp face à moi je vous battrai et je promets aux Sénégalais